Omega, mes amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne télé Sénégal yi yéen lay wax siis ngeen ñoo siis ba site internet yi ñëw ñun ñu nekk ca yéen a siis nag télé Sénégal yi ñoo gën a siis ci àddina yaxeti mu laa naa lu ngeen di siis nag siis ngeen ba internet ñëw léegi bëri lan ngeen di siisati da ngeen di siis seen employé yi te dee leen jaaxaanaay télé Sénégal yi nekk leen day ju seex te dee leen jaaxaanaay mënu leen seen employé yi bu ñu bëgganteeg artistes yi di teg seeni son wala ñu leen di waxal seeni baax ngeen ne loolu du ci dal fan ngeen ko teg kenn amul droit farfa nga bëgg a far nga farfa Sénégal nag naga ngi bëgg a metti ndax du ñu jaay Sénégal nag ku ne jël sa part bi ñu dem waay Sénégal a neex yow nga yor sa télé ma cay liggéey keneen di ca liggéey exemple lay joxe de di liggéey ci télé nga bëgg a Wally Seck wala nga bëgg a Viviane wala nga bëgg a Youssou Ndour ñu ne lu tax nga koy bëgg fu ngeen ka teg animateurs yi dañuy jànkonteeg ay mettit yu méttee métti ndax dangay bëgg sa artiste di ko teg di ko waxal ay baaxam yow borom télé ba daal yow nga nekk fa nga ne kii lu tax mu bëgg kii di ko indil ay xat-xat ak ay ñol-ñol fan ngeen ko teg yàqati mu laa naa tëddee leen jaaxaanaay addina amul solo ku jëkku dangay baale te njiit nag yàllaa koy def ci nit bu ngeen yoretee seeni employé ñu am ay artistes yu ñu bëgg dee leen bàyyi ñuy saafanteeg seeni artistes di teg ñar nag di leen teg nag lu ci waay mën du ngeen tëddee jaaxaanaay yàqati mu laa naa da ngeen a siis ba internet bi ñëw léegi lan ngeen di siisati nag tëddee leen jaaxaanaay waaye te bàyyi siis bi nag lan moo fi jarati nag ngay siis nit ka teg Wally Seck di ca wax lu rafet nga ne yow warta waxal Wally Seck lu baax lu tax warta waxal Wally Seck lu baax te mu seq ak moom di def animation bu am jom di teg Wally Seck wala mu koy waxal lu baax wala ku mu ci munti doon mu koy teg daal yow nga ne yow ndax yow kooka sequ leen lu rafet wala daal yow da nga am nuñ koy waxee bu ngeen amee seen contre bu ngeen di régler kay ngeen régler ko nag waaye nag animateur ba moom yaa xayti mu laanaa moom deful dara et animateurs yi sonn nañ de animateurs yi dañ leen di coincé di leen turum tuj di leen def affaire yu metti fan ngeen ko teg nit da nga amul droit nga bëgg kala neex di ko waxal xeetu baaxam ndax Sénégal amu leen sax habitude di waxal nit ay xeetu baax da ngeen di bàyyi ba ñu teg ko ci jàjj yi ku nekk nag naan tu see c'est-à-dire aka baaxoon aka liwoon aka laawoon nit ñi nag dañuy waxal nit ñi seeni baax de dañuy waxal nit ñi seeni baax parce que dañoo baax lu ci waay mën nag bàyyi leen ñin ñi ngeen di xoqatal ak di leen ñoññantal ci seen liggéey nit wax dara nit parce que yow télé ba yaa ko moom wala am nga fa doole wala borom télé ba nekk sa baay dégg nga ngay xoqatal nit ka ak di ko ñoññantal foo ko teg bàyyi leen loolu baaxul Sénégal télé yi yéen laa wax télé Sénégal yi tëddee leen jaaxaanaay dangeen a siis ba nit ñi léegi sax télé ya nekk Europe sax la ñu dem léegi gis nga nit booy liggéey da ngay tëddee njaaxaanaay amoo fenn fooy farfarloo koy lii teg leen ñëpp kuy way lu neex ngeen teg ko ku ci animateur di waxal lu baax ngeen wax ko ngeen bàyyi ko mu waxal ko lu baax nag xamu leen la mu seq ak moom te deret nag day yëngu nit bu la defalee lu baax sa deret yëngu nag nga wax ko waaye lu ci waay moon nag ñu ne doo ko wax fan ngeen ko teg da ngeen a moom nit ñi nit danga kaa mën a jënd caleer sankay fay danga kaa mën a jënd caleer as caleer Sénégal as caleer lañ lay fay bëgg laa noot as toqintaan as caleer soo xam ne balaa weer baa dee calculer nga lañ cay def ba mu jeex tàkk bu yegg see day mel ni xoola fur lay def as caleer ngay fay nit bëgg kaa noot takk ko mbuumu jaam nii di ko diri fu ngeen ka teg animateurs yi sonn nañ de may leen seen jàmm nag may leen seen jàmm te bàyyi leen ñu bëgganteeg ni ñuy bëgganteel ku ne am nga droit nag nga bëgg Youssou Ndour wala Wally Seck wala Viviane kenn amul dur xanaa nag ragal a féete nag day xañee wërsëg de ku nekk am nga foo féete bàyyi leen nit ñi ñu féete fa ñu féete te bàyyi seen xoqatal geeg seen ñoññantal gi
animateur bu ciy waxal nit lu baax ndax yow télé ba sa bàyyee ko moom rek wala yow am nga fa féete rek nga ne yow da ngay xoqatal ko amoo ci droit nag a bàyyi leen nit ñi ñu liggéey ak seen sago ala kama sala naxira atoy sa sabali bref yéen laay wax yéen ñaanaa kon gémmiñ sax a ngay xasaw nag gémmiñ a ngay xasaw ndax ñaan gu bëri yéen laay wax ku ci nekk si ngañ ba Maria Sin may sa jig bii ge may ma oto waaye yéen lii mbaa jàmm la yow dangaa mën a xëy rek di dawal oto taaba woo xam nga nag lu ma leen di yëgal yéen ñiy liggéey toog leen fa ngeen di liggéeyee respecté leen seen patron yi Maria Sin may sa jig bii ge may ma oto waaye yéen lii mbaa jàmm la yow dangaa mën a xëy rek di dawal oto taaba woo xam nga nag lu ma leen di yëgal yéen ñiy liggéey toog leen fa ngeen di liggéeyee respecté leen seen patron yi te toog fa ngeen di liggéeyee Wally Seck mënut a jël ñëpp nag Maria Sin mënut a jël ñëpp bu jëlee ñëpp rek àddina toppati ko bu fi génnee mayeti oto ñu ne mu ngay nangu employé jàmbur ya mu ngay may kii oto bëgg na kaa récupérer ngir yàlla li lay war a sool dama leen koo ñaan ci njëkk bàyyi leen Maria Sin may sa biige ñun faramaare ni sonn nañ de waaye suñu ginnaaw a yaatu nag danoo mën a boot ñëpp suñu ginnaaw li muy yaatu bu ñu bootee ñëpp xaj yi mbaw ñu mënuñoo boot ñëpp yem leen fi ngeen di yem liggéeyee te ngeen bàyyi ñaanaatu oto gi oto jarul 1 million jarul 10 000 francs jarul 20 000 francs ay million lay jar ki nga koy ñaan daa am njaboot taabal ca ruq sa nga nekk di ko ruku nag waaye xanaa dof ngeen jàppee Maria Sin nag waa doomu jaaga ji xanaa ab dof ngeen ko jàppee nag Maria Sin may sa biige sonn na de li ñu naan trop con trop con Sénégal ñu bàyyi leen nii rek ngeen di ñaanaatu nii rek di ñaan rek gémmiñ sax ngay xasaw ndax ñaan gu bëri ku ci yéeg ci seenu waale rek loo koy njëkk a wax sax may ma oto gi mel ni tulleeg màlle lii lan la ni du ngeen dem liggéey te ngeen yem nag fa ngeen di liggéeyee ku nekk na nga yem ca sa patron ba ngay liggéeyal nga yem fa boo yéegee seenam war nga faa yéeg feccal sa fecc yu am jom daaneel sandaat saay bu ñu la mayee ñaari junni nga wàccaat nag te dem nag waaye di ñaan ay oto yéen bu yàggee ngeen ñaan kër kat Sénégal mën ngeen a ñaan Sénégal mën ngeen a ñaan mën a dungur xamu leen taaba xamu leen liggéey dem leen ngeen taaba ji di yëkkati di teg di aji ba yàlla ñëw waaye yow nga bëgg a xëy rek toog ci volant oto bi nii di dawal oto doo xëy rek di ko dawal noonu de te yàlla nag du ñëpp lay jox oto de oto kër du ñëpp la ko yàlla di jox dem leen ngeen liggéeyi taaba ba yàlla jox leen te ku nekk nag fa ngay liggéeyee nanga fa toog jaxasoo geeg réeroo geeg jokkor maajoor jokkor leen jeeg yaa ma ne maa ne la am njaay indi jóob gi dañu cee sonn waaye doy na nag ku nekk na nga toog fa ngay liggéeyee te respecté sa patron bu la mattee bu la gajjee sax toogal te nga muñ ñaanaatu oto gi mel ni tuleeg male lan la Wally daa yor garasis boo xam ne day jaay ay oto wala waaye yéen a gàtt xel nag Sénégal gàtt ngeen xel te mun a ñaanaa te koo ci mayul mu génn di la xas nan nga yéege man daal man ñaan sax laa xamul man ñaan dama tegoon ne ñaan amul ci àddina ñaan moom waa Sénégal rek a ci def ñaan gi mel ni tuleeg màlle doy na nag bàyyi leen doomu jàmbur di ngeen siñ fang di ko ñaan may ma oto Wally may ma oto Wally may ma bu la mayee oto nga ne ñeneen ña génn waaw moom kay sama employé yi lay xëcce di leen indi coow la ne kurati nag Wally daa nekk ci ay datam bàyyi leen ko mu concentré wu ci liggéeyam bu leen ko perturber te bu leen ko indil ay wax Sénégal tàmm ngeen bu événement di ñëw ngeen di perturber doomu jàmbur ji ba du xam lu muy liggéey ñun faramaare ni duñ leen ci bàyyi leen Wally Seck mi ngeen di ñaan oto waaye yéen a gàtt xel nag gàtt ngeen xel de gàtt ngeen xel te ëppal bu ñu leen bàyyee immeuble ngeen koy ñaan bu leen ko mayul ngeen taxaw yëg ko jaajaan jaay waaye ñii ñoo gàtt xel nag maa ngi xaar ba gisaat fi kenn ku génn naan Wally may ma oto ma xool ndax moom day luxus oto yi di leen ko jox wala lii lan la nii dafa yor njaboot yor jabar yor doom yor ay rak sësul ci kenn papaam gaañu na waaye dimbali leen ñu nag yéen a ngi yor seen papa ak seen ndey yi ci biir kër yi moom papaam dafa gaañu magam gaañu mu war a concentré wu focus ci liggéeyam waaye bu leen ko indil ay wax
boo ko ñaanee oto mu may la ko sa patron ne waaw moom dala bëgg a xëcc ci moom coow la newaat pour kaa yi dañ cee son doy na sëkk doy na waaye Sénégal mën ngeen da ngeen a ñaan ba seen gémmeñis di xasaw ay ginnaaw kër lii mbaa jàmm la gis nga sama vidéo xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am ku nekk na nga yem ci sa patron ku ne fa nga far nga yem fa yem leen fi ngeen far nag ñun nag wax dëgg fa yàlla dañoo son maye nañoo maye ba son waaye doy na nag doy na waar